mbokk yi jikko ruñ ci ngëneeli jikko yi la bokk te moom mooy ngelawul ruux looloo nga xam ne ci la jullit bi di mën a fegoo waaye mooy mën a oyofal wañsu yeeg wañsu bu ñu ko waxee mooy naqar ak tiis wañsu yeeg yu mel noonu waaye mooy mën a dugal ci xolu ki gëm yàlla ak dal waaye mooy nekk tamit garab gi nga xam ne mooy saafara ay gaañu gaañoom ci yi nga xam ne ñoo ko doon mettital ki nga xam dafay muñ mooy mën a tase ak jafeñ-jafeñ yi yeeg metti yi jànkoonteeg moom jàppe ko lii ci yàlla la jóge te nag buñ seetantalee dañuy gis ni ci jagaleeg yàlla subhanahu wa taala yàlla day jiital ay nattu ak i mettit di ko jëmale si ci nun ngir xikmaam chasesam yàlla lu mu la teg am na lu tax mu teg la ko Sëriñ Cheikh radiyallahu taala an dafay wax naan nattu alali jurit la tuuma alali góor la yooyu ñaar boo ci nekk mënoo mucc cëbale julit mënul ñàkk ay nattu te nag loo gën a jege yàlla say nattu di gën a metti xoolal ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek moom mi sangu fépp ak lépp ak ñépp fi yàlla jaar ak moom ba danga naan yàlla moo mën a seetaan waaw kon nattu yàlla moo koy indi ngir xikmaam ki réer nag xamul loolu moom moo cay amu naqar ak a ñaxtoog ak a tiit waaye ki am xel moom lu mu ci doon da koy delloo ci yàlla subhanahu wa taala sàkkoo ko tuyaaba ba mën a muñ natt yeeg jafeñ-jafeñ yi wax naa ni soo bëggee mën a muñ tiis yi lu la yàlla teg rek da ngay jàpp ne su ko neexoon mu teg la lu ko gën a metti su ko defee loolu oyof ci yow mu su fekkoon ni muñ amul kon ba kenn doomu aadama dafay alko ci natt yi ko yàlla teg waaye kon dafay mujj sax lott ci dox ci yoonu dund gi moom doomu aadama bu fekkoon ni muñ amul ndax léeg-léeg mu metti lool xataa yaqulu rasul walladina amanu mata nasrullah ala inna nasrallahi qarib yàlla ne ma leen nattu muy metti may metti di metti ba jullit yi yonent beeg ñi ko gëm naan waaw kañ la ndimbalum yàlla ñëw yàlla ne ma ne ndimbal sama ndimbal jege na lool te kullu atin min az-zamani qarib xanaa ba ne lépp luy ñëw ci jamono rek dafa jege mu ne waaye bu fekkoon du woon muñ kon nit ki dafay mujj weddi valeur jikko yi nga xam ne moom la yàlla waajal ci moom waaye dolli ci loolu dafay mujj nekk candidat boo xam ni dafay aw bu ay rek lay doon ci nit koo xam ne ay lay doon ci réew mi fa société bi mu nekk du am njëriñ waaye dafay mujj nekk sax cër boo xamante dafa yàqu ba dañ ko war a dagg mbokk yi muñ ci la ni mën a jànkoonte ak nattu yu yàlla subhanahu wa taala teg muñ ci la ni mën a defe santaane yi nu yàlla teg muñ ci la ni mën a bàyyee tere yi nu yàlla tere teg waxoon naa fi ceeg ba muy wax te ragal yàlla ni ragal yàlla mooy topp ndigal yi bàyyi tere yi su muñ amul kon mën ngaa wax ne ragal yàlla daanaka muñ mooy yaayam yeneen ngëneel yi yépp benn mënu cee mucc ci muñ moo tax alquran ittewoo muñ ba tudd na ko lu mat juróom-ñaar fukki yoon néew na beneen yiw boo xamee ne tudd na ko lu tolloon te kasratul musamma tadullu ala sharafil musamma arab nee na bari looy tudd nit mbir mi dafay wane ni mbir mi lu sérieux la ci yow nit lu mu bëgg rek da koy faral di waxtaanee yàlla subhanahu wa taala njëriñ li nga xam ni muñ am na ko nga xam ni mën nañu wax ni mooy fondement wu yeneen ngëneel yépp mën nañu wax sax ni mooy seen yaay tax na yàlla tudd ko lu bari ci alquran ragal yàlla googu su lu woon muñ doo mën a ragal yàlla mooy topp ndigal yàlla bàyyi tere yi koor gaa ngi nii lii lew na la yaa ko moom ñu ne bu ko laal de fajar ba guddi bu ko laal
soo mënta muñ doo ko mën. njël jot na, sedd bi metti na, ndox mi sedd na, tàng bi sedd na, njaxat noonu ci jàkka ji nga war a jóg wuy ji, nga ni yëkk sa mbalaan iblis upp la, nepp nappal tàppal bés la. soo mënul muñ doo xeex ak iblis, doo xeex ak sa bakkan foofu, doo jóg ci sedd bii. waaye nga nit muñay tax nga mën ni telli sa mbalaan sànni ko fële, jóg fuddatu ñokket tal fuddatu sant sa borom. maa ngi sant yàlla mi ma dekkal ginnaaw bi ma deewee woon, te ca moom laay dellu. alhamdulillahi alladi ahyaana min baadi ma amatana wa ilayhi nushur. wala nga ni alhamdulillahi alladi radda ilayya ruuxi wa aafaani fi jasadi wa adina li bi dikrihi. maa ngi sant yàlla mi ma delloo sama ruux, jàmmal ma ci sama yaram, te ni ma nag naa ko tudd. del dem génn bu fekkee ni du ba ca biti ngay dem, lu biti bi sedd sedd nga jóg dem ca, lu ndox mi sedd sedd nga jóg dem ca. ñee dañuy sangu, ñee dañuy jàpp, waaye nga jàpp ci sedd ndox mu sedd moomu, génn ci temps bu sedd boobu, waaxuwul ci kër yàlla gii, kii sa borom nga xam ne loolu la lay doyee. yonent bi alayhi salaatu wa salaam nee na bàkkaar yi am na ci yoo xam ni julli du ko far, woor du ko far, azaka du ko far. li koy far mooy isbaaxul wuduhi ala al makaarihi wa kasratul xutaa ila al masajidi. jàpp mu tooy ca jamono jo ko nit ñi ragalee, ak bari ay jéego jëm ci jàkka. mbokk dox jëm jàkka bari na yiw, ku munul muñ nag doo ko man. xam ngeen ni suba buñ koy noodu fajar, foofu dina sedd, nelaw dina neex, mbalaan dina neex, ñenn ñi seeni jongama teg leen i loxo. boo mën la muñ, xam ne lii santaane sa borom te da ngaa war def sa santaane borom, doo ko fa bàyyi mukk di jóg. nga bàyyi fa yooyu yëpp jóg dem ci ndox ma sedd bi, jóg ci temps bu wut si ci jàkka ji. foofu moom xam nga ni ku sa bakkan not doo fa jóg di ñëw jàkka. waaye gis nga li mu saf, ki ko matti rek ko xam. wallaay ku ko xamul xamoo ko. waaye ku xamoon lu ca nekk, weex sama waa ji yàlla na ko yàlla yokk wér. ay jamono bi nekkee caaroy géej, dama naa ko wax ne bu la yàlla dimbali woon ba nga xëy fajar, boobu sama ngi usine ñaari tali ñëwaguñu caaro yi, ma ko bu la yàlla dimbali woon ba nga xëy fajar ñëw ci jàkka ji ba gis sa morom yi, dégg nga ni man deka damaa tardé woon. waaye gis nga mujj na bu nekkee caaro yi géej, kenn du ko yee, par force mooy jóg sangu aw yoonu jàkkay julli ji, kenn du tardé jàkkay fajar. parce que li mu saf ki ko macca ko xam, bis boo ko ñamee ngay xam ni ndekete man damaa tardé woon. tisbaar digg bëccëg naaj wu tàng, ngay waaxoote ci naaj woo wut seeti jàkka, ku mun la muñ doo ko def. ñëpp mënuñu ko, ak yeneen waxtu yi yëpp. waaye benn diisu ci ki nga xamante ni si yàlla daa def ci moom imaan ak muñ ak ragal yàlla. ki nga xam dafa amul naafiq, kooku moom loo ko defloo ci yooyu day diis. wa ida qaamu ila solaati qaamu kusaala. saa yu jógee jëm ci julli ñoom day jóg jég tàyyeel. muñ nag mbokk yi, yeneen yi yëpp mën na ni muñ mooy seen cosaan, mooy seen fondement, mën nañ sax ni mooy seen yaay. fa shujaatu hiya sabru ala makaarihi jihaad. ak njàmbaar mooy mën a muñ metti metti ya nekk ca guerre ba. jàmmaarloo sam noonu mu yor jaasi nga yor jaasi, nga gëm ni yow su la reyee aljanna nga jëm, moom soo ko rey safar la jëm, nga dal di muñ rek attaqué ko. kon muñ ñeme ak njàmbaar kon ca guerre ba muñuy fondement. wala afaaf huwa sabru an shahawat. fegu mooy mën a muñ bànneex yi. yàlla gis nga nee woon naa fii ca départ, ahabu cheyin ila al insani ma munia. nit li ko dàqal mooy lañ koy tere. bakkan li ñu ko tere moo ko gën a neex. yu neex yaa ngi nii, yàlla ne bu ko laal lii dama koy araamal. fegu googu muñ mooy tax nga mën koo def. kon soo amul muñ doo mën a fegu. wal xilm huwa sabru ala al muhiraat. muñ wala lewet mooy mën a muñ liñ lay provoqué. bu fekkee ne yow ku la wokk nga màtt ko, ku la saaga nga dóor ko,
ku la dóor nga mbëkk ko yow doo lewet mukk waaye mën na muñ yooyee mooy tax nga amug lewet yàlla na yàlla yokk wér sama benn waaye ci ngi gis dafa doon sa gàmmo Cheikh Saadu Abihi mu ñëw di waxtaan man ko soo ma ñemee nañ dem fii ci ginnaaw léegi xeexi mun ma sawa daal yow ku la topp bëgg histoire sawa daal yow ku la topp bëgg histoire xoolal loolu man xeex laa bëgg moom mun ma yow daal ku la topp bëgg histoire lewet la muñ te wóor na may ragaluma waaye bañ bëgg lewet ga yàlla def ci moom bañ histoire dal di may delloo si ba ma rus kon muñ lewet mën a muñ provoqué yooyu ñu lay provoqué mooy tax nga mën ko soo mënta muñ rek doo mën a amul lewet waaye alkitmaan huwa sabru an idaati al asrar njaxat ñëw wax la secret ne laa bu ko kenn yëg soo mënta muñ il faut nga génne ko kon nëbb secret mën a muñ siiwal gaa tax ñàkk ko man moo waraloon Dul Qarnayni buur ba boroom ñaari béjjën ya rendi woon waaja almaliki Dul Qarnayn boroom ñaari béjjën dafay amoon ñaari béjjën kenn du ko gis guddeeg bëccëg day kaalawu ba benn bés rek mu nekk ci saalam tàngaay wi metti mu dindi kaala ga comme moom rek a fi nekk dindi kaala ga doon féexlu benn waa ni jomet ca kawam te li mel ni lu tiit mun ko yow rek yaa ko teg bët su ko keneen déggee ma dagg sa bopp bii waaja ñibbi li ñu naa séq gaa ngay gis séq gaa ngay bu ñu bëggee feeñal ab secret séq gaa ngay gisati séq gaa ngay gisati waaja daal moom mënul bañ a wax affaire bi rek affaire bi metti na ci xolam mënu ko bañ a wax mu dem ba ca àll ba li sàmm dem ba ca àll ba gas pax ba mu xóot sëgg cee dal di ne wallahi inna lil maliki la qarnayn waat naa ci yàlla ne buur bi am na ñaari béjjén xoolal ca àll ba la ko waxee ji dal di maasale ndekete suulaale na ci benn bant grain bant garab ga sax ba mu màggee ba ca kaw pël bay sàmm ba fa daal di koy dagg takk koog riiti ba mu ne riir mu ni wallahi inna lil maliki la qarnayn loolu qisas mawduuya la ngeen baal ma bu leen foog ni maay lépp loolu mi ngi ci téere yi du la ci nekk lépp dëgg la day am lu ñuy wax qisas mawduuya mën naa am sax dëgg la waaye daal qisa mawduuya dafa am qisas yoo xam dañ koy def ci biir pour neexale ko mawduu bi ak couleur ko kooraat pour mu neex xaw ma ndax am na xaw ma amul waaye daal mi ngi ci téere yi ñu bind nee na ba réeti ngi waxee loolu nit ñi dégg ko rek ku ne di ko wax nit ñi di ko waxante ba mu siiw ci dëkk bi xam nga lu mel noonu ay say gaa yi dañu dal gaaw ñu wax la ko ñu ni buur bi yow da nga ami béjjën mu ne ami béjjën ku ko wax ñu loolu de dëkk bépp a ngi koy wax de dëkk bépp a ngi koy wax de nee na ñu diw daal moo doon réeti buur ba daal di wóolu waaja dagg bopp ba gis nga ko mënu la muñ ñàkk a mën a muñ moo koy yóbbee siiwal secret boobee sama sëriñ ba imaam Xalifa radiyallahu anhu yàlla na ko yàlla yërëm te jéggal ko sunu sëriñ ba nee na waaj dafa woo ab xaritam ñu dem ba ca àll ba taxaw ci betu benn ëkk mu nettali ko fa benn xabaar ne ko benn bu ko kenn yëg de mu ne ko kenn du ko yëg bu dee man de kenn du ko yëg ñu ñibbi ñu toog ba mu yàgg nee na mu dégg secret bi nit ñi di ko waxtaane ci dëkk bii nee mu woowaat xarit ba ba ñu dem ca wetu ëkk ga mu ŋàdd gura seex ŋàdd jox xarit bi ŋàdd teg ci ëkk gi ji waaye mën a yar waay mun ko waayew gura gi teg ci kaw ëkk gi nag mun ko dama bëgg mu yëy ëkk nu mu yëyee gura yow bi da ngaa dof xanaa mun ko ëkk gu mën a wax mën naa yëy gura waay ëkk nu mu mën a waxee mu ne ko maag yow gis nga xabaar bi taxawoon waxtaan ko ci wetu ëkk gi waa dëkk baa ngi koy wax te noonu nga doo ko wax tamit waxuma ko dal di koy bàyyi noonu ci biir mu ni xooj ak gàcceem yàlla nañ ci yàlla mu cël salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu maa ngi jégalu